amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokki internet yu 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di toppal lépp loo xam ne moo di xibaar dañuy àddu wax ci mbir mu doy waar bi nga xam ne rek daan nay xew niki démb foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Ngor mu di benn femme boo xam ne rek dañu ko fekk ci ab néegam mu faatu ci anam bu ñaaw niki démb rek la xew foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Ngor mu di nag mbir mu doy waar boo xam ne jamono ji Sénégal yi ñu ngi koy daal di waxtaanee mu di ray bu bari bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal waaye nag leneen lu bees ca mbir moomee mu di ab xibaar boo xam ne rek daan nañ koy jot jëm ca mbir moomee ñi nga xam ne rek jamono ji ñooy amal boobu la enquête mu di rek police daan nay def ab liggéey bu am solo jëm ca mbir moomee nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal mu di ab ray boo xam ne ni ki démb rek lañu ko nemmeeku foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Ngor mu di benn femme boo xam ne rek ci ab néegam la nekkoon ñu xëy rek fekk ko mu faatu ci anam bu ñaaw ca néeg ba nga xam ne rek fa la nekkoon waaye sax bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko ñu ngi xamal ne ci nga xam ne rek moo def jooju la jëf nag laata mu koy def jot naa jàppanteeg ndaw si maanaam daal nekkul loo xam ne rek lu yomb la nekkul loo xam ne rek dafa ñëw daal di koy rey ca sansa waaye nag jot naa jàppanteeg moom mu di ay xibaar yoo xam ne jot nañu ko waaye itam li nga xam ne rek moo bees ci mbir mi daal mu di ñi nga xam ne rek jàpp nañ ne wala itam ñi nga xam ne rek enquête bi daan nay dox ba egsi ci ñoom nag ñu jàpp leen mu di 3 personnes yoo xam ne rek jàpp nañ ne seen loxo ma nga ca biir jamono ji nag police daat nay teg ñooñee loxo daal ngir rek wéyal li nga xam ne moo di enquête bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy def jëm ci femme bi nga xam ne rek dañu ko daal di rey foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Ngor mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal doy na waar lool actuellement loolu nag tax ñi nga xam ne rek ñooy yeewoo foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Ngor nag di sàkku ci gouvernement bi rek ngir nag mu jël ay matuwaay maanaam daal mu def li nga xam ne rek moo di ab liggéey bu am solo jëm ci wàllum sécurité bi nga xam ne jamono ji nag daan nay manqué lool ci réew mi di Sénégal ñu fiy nemmeeku loo xam ne nag lu doy waar la actuellement loolu nag tax na ñuy sàkku ci gouvernement bi daal ngir rek mu taxaw ci nam gën a gaawee ñu àddu itam wax ci coowal politique bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku jëm ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko niki démb nag ci page Facebook am xam ne wax jëm ci li nga xam ne jamono ji nag moo di élection yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi nag ngir rek ñu waajal li nga xam ne rek moo di campagne bi ngir rek ñu taxaw ci li nga xam ne rek moo di ay financement jëm ci campagne bi nga xam ne rek Pastef bëgg na koo amal nag tax rek mu sàkku ci ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi le 19 octobre foofee nga xam ne rek moo di ca Dakar Arena mu di benn suga meeting boo xam ne kii di Ousmane Sonko daan na koy woote ngir rek wane doole ji nga xam ne rek Pastef mi ngi koy am ba tey moom nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jamono ji tax na jamono ji ku nekk rek di wax naan ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag dafa yëpp ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi nag moom jamono ji daa war a xam ne ci pouvoir la nekk nag waaye nag mel ni ku nekk ci li nga xam ne moo di opposition bi nag di def ay live waaye itam nekk fi di wax di waxaat loolu nag dafay daal di wàcc ab niveau moom Ousmane Sonko jamono ji nag la ñuy xaar ca moom moo di rek mu liggéey li nga xam ne rek moo di réew mi ndax kat moo wax bañ jox ko li nga xam ne rek moo di réew mi di Sénégal kon nag la ñuy xaar ca moom moo di mu taxaw ci bëgg-bëggu askan wi waaye nag nekk fii di wax di waxaat di sàkkoo ndimbal ci askan wi loolu nag dafa nekk loo xam ne jamono ji ku nekk rek man kee daal di addu naan ko nag na liggéey li nga xam ne rek moo di réew mi di Sénégal te bàyyi coowaleeg wax ji